Abdoulaye Seck dama bëgg ngeen dem palper procureur bi ko bàyyi lan la seq ak baayam ak lan moo tegu ci kaw table ak juge yi ko bàyyi mu génn lan la ñu wax ak investigateurs yi nga xam ne ñoom ñoo dem wax ak juge yooyu ak procureur yi ba ñu bàyyi bu leen yeb sénégalais yi. Je pense qu'il est temps que les sénégalais ñu jël suñu ay responsabilités Abdoulaye Seck sera poursuivi ci nii wala ci naa Sénégal kumba am ndey kumba amul ndey boobu moo fa war a jeex. Combien de personnes y a dans ces prisons du Sénégal yoo xam ne ay tux yamba moo leen fa bàyyi 5 ans am ñoo xam ne sax nee nañ dañoo réeral seen i ay dossiers ay doomu jàmbur ne fa léegi doomu Idrissa Seck la mën naa rey nit mu génn mën naa fetal nit mu génn mën naa doxantoo fetal mu génn mën naa def délit àdduna bi yëpp mu génn dem leen ngeen xool Abdoulaye Seck kii la. Allez dans son Instagram allez le suivre ngeen xool mode de vie am ngeen xool ñi muy jëflanteel Abdoulaye Seck ngeen xool ndax moom mi ngi ci mbirum cocaïne wala newu ci la table tournante de la cocaïne muy Sénégal dafa am ay autorité